أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين ومن تبع هديهم إلى يوم الدين. bokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontaan ci dellu siwaat ak yéen ci tafsirul Qur'an bii nga xam ne ñu ngi ko jagle woon suratul Fatiha. ñu yemoon nag démb ci alhamdu, baatu alhamdu. firi woon ne alhamdu firiwul cant kese waaye gën na yaatu loolu. tey nag ñu war a sóobu ci baat bi ci topp, te bu ñu nee alhamdulillahi lañ ciy teg. waaye laata ñuy dugg ci tafsiru tey bi ñu am lu ñu junj loo xam ne xew-xewu jamono la, mooy wax ji nga xam ne benn waay bu ñuy wax Idrissa Seck moom moo ko wax, te mu aju ci wàllu alxuraan. xëy na am na ci wax ji sax loo xam ne ci leneen la aju, wàllu histoire, wàllu juif ak arab yeeg yu mel noonu. lam ca wax lépp minal alifi ilal yaa a ba z dara du ci dëgg, waaye dañuy jël rek li nga xam ne dafa aju ci alxuraan, te ñi ñu gisoon ñu génn ci télé bi doon ko tontu jotuñoo junj loolu. ñu ne nañ junj loolu ngir mu nekk ak njariñ ci ñi koy déglu, waaye itam ñu xam ne lam wax dara amu ca, su ko defee ñu door a tàmbali suñu tafsir. texte bi mu wax wala boog li mu wax ci interview boobu moom laa bind nii ci français traduire ko ci arabe. xëy na ñëpp danañ ko jot. ma wax ko ci wolof rek. wax na lu baree bari ci ay arab ak Haajara ak diggante Haajara ak Ibrahim, te loolu du woon rôle politicien. dafa waroon a yem ca la nga xam ne moom mooy la mu jàng rek, te mooy nu ñuy naxaatee ak yu mel noonu, ak nu ñuy fexee ba nax peuple bi ba ñu ànd ak yow, yooyu noonu ca la waroon a yem. amma di dugg ci biir diine ak alxuraan ak mbir ya na mu demee noonu, loolu du róolam. dañoo wax ne nag nit su waxee loo xam ne du domaine am dana fa indi ay musiba, wala boog dana wax loo xam ne ñëpp dañuy dar seen gémmiñ. loola nag li ñu ci intéressé en tant que tafsir rek mooy baat yi mu utiliser diggante Bàkka ak Makka. ñu jaar ci li mu wax rek. moom dafa wax ne bi mu demee Makka yoonam bu mujj, daf ne bi ma demee Makka sama yoon bu mujj, ci français la ko doon wax, man maay wax wolof bi rek. mu ne bi mu demee Makka yoonam bu mujj, mu ne tase naa fa ak kenn, wala boog taxaw naa ak kenn ci ñi nga xam ne imaam lañ ci imaam yi jiite ci jàkka ji. ñu waxtaane benn mbir, benn masala. loolu liñ fay junj rek en tant que tebit waxi politicien la. waxi politicien kenn du dóor sa doom, waaye alaftiraad ne loolu am na. li mu wax noonu du sosu ko, dafa am. maanaam su fekkee ne am na, ci loolu la ñuy wax, waaye mën naa am it amul. loola su amee mooy wane ne déggul diine, ndax diine ajuwul ci imaamu Màkka ba nga xam ne da nga fiy bàyyi nit ñi dem ba imaamu Màkka pour laaj ko loolu, wala nga koy poser ab question boo xam ne ci diine la aju. ñi nga bàyyi ci réew mi am na ci ñoo xam ne ñoo raw imaamu Màkka téeméeri junni yoon. waaw kon baatu imaami Màkka ak kay jiite ca Kaaba ga loolu amul benn solo, ndax même kay jiite ca Kaaba ga ak ca Màkka du ca agee ne moo raw ci Màkka moo tax. kon dem ba foofu di ko laaj ci ñàkk bopp la bokk. nee na ma laaj ko benn laaj, te laaj bi mooy
mu ne ko yàlla Idriss Seck mooy wax mu ne ko yàlla waxul fenn ci alxuraan màkk baatu màkk ñëwul ci alxuraan yàlla bàkka la utilisé bàkka bil ba loolu du dëgg yàlla utilisé na màkk ci alxuraan waaye foofu li mu bëgg a saxal rek mooy dafa am feneen fu muy junj mu ne yàlla bàkka la utilisé ci alxuraan te baatu bàkka kët kon firiwul màkka moom selon xelu Idriss Seck firiwul màkk mu ne bàkka suñ ko yóbbee ci làkkum arab dafay dellu ci bukaa dafay dellu ci jooy loolu du dëgg dafay dellu ci jooy nee na te jooy li mu ci junj mooy Jérusalem fa nga xam ne moom lañuy tuddee mur de lamentation mur ba ñuy taxaw di jooy seen yëfi dof yooyu mur booba lay dëggal ne foofa la yàlla di junj mais yàlla junjul màkka maanaam bi ñu fi ñuy war a ajeeg fi ñu war a kii fii ñuy dem ñun jullit ñëpp foofu taxul waaye fa tax ñuy wax mooy fi yàlla junj te mooy place ba ñuy jooyee te loolu mooy màkk loola nag la ñuy indi ay lay yuy wone ne li mu wax dara amu ci su ko defee ñu door a dugg ci tafsir yàlla dafa wax ci alquran ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin loolu mi ngi ko wax ci suratu Ali Imran aaya 96 naka noonu la waxaatee ci suratul Fathi aaya 24 wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min baadi an adfarakum alayhim wa kaana allahu bima taamaluuna basira kon ñaari laay yi benn bi wax na ne lalladi bi bakkata beneen bi mu wax ne bi batni makkata léegi nag bakka ak makka gi utilisé nañ ko ci alxuraan ñaari yoon yi benn mu wax bakka beneen yoon mu wax makka lan moo tax nag mu ñëw wax fii makka fee mu wax bakka waaye li njëkk wax mooy amul fenn fuñ mës a wax ne ñaari baat yi du benn tur maanaam du ci benn place la ñuy junj amul keneen à part Idrissa Seck ku mës a wax ne bakka dafay firi beneen place bu dul makka li nit ñi doon werante kay mooy bakka boobu lan moo tax ñu wax bakka te waxuñu makka foofu la werante bi mos a nekk waaye kenn mësta wax ne makka mooy makka ji ñu xam mais bakka beneen place la wala keneen mësta wax ne bakka dafay firi jooy comme li mu wax moom te et puis su fekkee ne li mu wax dëgg la te mooy ne bi mu ko waxee imam bi dana ko xaraam mooy imam bi ferul iji c'est-à-dire xamul ne bàkka ci boppam li Idriss Seck wax daf ko waroon li nga wax dara du ci dëgg ayca léegi nag baatu bàkka lan moo tax mu ñëw te waxuñu màkka foofu secret nga fa sew nga fa li jiitu ci mbir yi mooy bàkk ci boppam dafa firi dëkk moo tax dëkk ba doon jaamu aw yëkk ñoom ñu tuddee leen baala bakk ci Lubnaan ci Liban baala mooy aw yëkk wala aw nàngam léegi bakk mooy dëkk bi jaamu yëkk wi lu mel noonu kon bakka ci boppam dafay firi am ab dëkk Makka nag dëkk la boo xam ne bu yàgg nekk dëkk la maanaam moom la ñuy wax ummul qura sax nday dëkk yi yàlla nag di wax ci dëkk boobu di Makka ak kër gañ fa njëkk a samp te mooy néegu yàlla boobu yàlla comme day nettali loolu
day nettali li nga xam ne moom mooy néeg bi njëkk a samp kon mi ngi wax ci lu yàgg kon li muy def mooy day utiliser baat bu yàgg te turu Màkka bu yàgg ba Bakka lañ daan wax ndax miim ci arab ak baa ñaari araf yooyu ñoo dend fu ñuy génnee ñoom ñaar ñëpp ci ñaari tuñ la ñuy génnee araf yu bokk fu ñuy génne nag dafay bari lool lu ñuy weccente maanaam lu ñuy jël bii jox ko bii sabada léeg-léeg da nga gis ci arab ñu wax ne sabada léeg-léeg ñu wax samada fu baa waroon nekk baa dana fa nekk fu baa waroon nekk miim dana fa nekk ci arab nga xam ne kon bakka dañu dem ba mu yàgg miim wecci baaba wecci ko su ko defee dootuñ wax di bakka waaye Màkka la ñuy wax nga xam ne kon Bakka ci boppam moom mooy nekk tur wa gën a yàgg comme yàlla dafay wax ci lu yàgg nag te mooy lëm fi njëkk a samp ca dëkk booba te mooy néegam boobu di wax ci loo xam ne histoire bu yàgg la dafay utiliser tur ba gën a yàgg te tur bi gën a yàgg mooy Bakka tur bi nga xam ne moo soppiku mooy baa boobu miim remplacé ko lan moo tax nag bi mu ñëwee ci beneen laay bi mu wax ne bi batni makkata min baadi an azfarakum alayhim moo di ne li muy wax mi ngi wax ci jamono ju teew te mooy jamono yonent bi ci jamono jooju kon nag mënul wax ci jamonoy tey di utiliser tur boo xam ne ñu ngi ko doon utiliser ca junni at ca gannaaw mëntu la nekk kon kii bu nekk baat bu nekk dañ ko utiliser ci aaya bi nga xam ne wala ci siyaaq bi nga xam ne moom mooy yell ci moom loolu ñaari mbir la ci lu jëm ci wàllu baat bi bakk beneen bi bakka ci boppam musul firi jooy maanaam bakka musul firi jooy ci làkkum arab lii firi jooy ci làkkum arab baala ak kaaf ak alif waaye bakka nag du baa ak kaaf ak alif bakka baala ak ñaari kaaf cosaan nga ba ka la woon ba ka ñu idgham ko maanaam ñu dajale ñaari kaaf yi shadda ko su ko defee ñu wax bakka boobu nag ak baka bokkuñu baka moom baala ak kaaf ak alif loolu nag cosaanam ci jooy lay dellu waaye ba ak ñaari kaaf mësul firi jooy ci kaw suuf li nga xam ne nag moo tax ñuy wax ba Makka bakka mooy yàlla xam na ne fu ñuy raj loola fu ñuy buuxante la di fa daje te loolu sax moo tombeek mu tudd néeg bi comme tudd na inna awala baytin te bayti boobu te mooy néeg bi dañ fay raj loo di ko wër dafay utiliser baat boo xam ne dafay tekk ci arab raj loo dafay tekk ci arab ak buuxante te bakka buuxante lay firi waaye du firi jooy de boo demee ci as-sihah fi lugha bu al-Jawhari dafa wax ne bakka fulaanun bakkatan yaani zahama mu ne buñ ne bakka fulaanun mooy diw ma ngay xat-xatloo ak a buuxante tabaakal qawmu buñ ko waxee mooy izdahamu mooy ña ngay buuxante maanaam baatu bakka moom ci buuxante la jóge comme néegu yàlla boobu yàlla tudd ne moom la fa njëkk a def néeg booba dañ fay buuxante dafay utiliser baat bi nga xam ne day tekki buuxante boo demee ci taajul aruus bu Zubaydi wala Zabidi dafay wax ne bakkahu yabukkuhu bakkan xaraqahu aw farraqahu danay wax tamit bakka fulaanun fulaanan yabukkuhu bakkan yaani zaaxamahu buñ ne diw bakka fulaanan dañuy wax ne ma ngay buuxante ak diw kon foofa fu ñuy buuxante la moo tax mu utiliser
wudia linnaasi lalladi bi bakkata néeg bi yàlla njëkk a tabax ci kaw suuf mooy néeg ba nga xam ne fa lañ doon buuxantee fa la ñuy buuxantee ngir di ko wër waaye musul firi jooy loolu Idriss Seck xawma yahud yee ko yónni pour mu wax loolu wala dafa maanaam boo bëggee wane ne man yahud laa rek man Idriss Seck yahud laa su boobaa mu nekk sa affaire mais nag di wax loo xam ne dara du ci dëgg ci téere bi yàlla bi loolu lu war a arrêté la taajul arus borom taajul arus Zabidi wax ne wa minhu tasmiyatu bakkata li makkata sharafaha allahu taala fi qawlihi taala inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan mu ne ci wàllu raj loo googu moo tax sax ñu tuddee néegu yàlla bi te mooy ba nekk Makka ñu tuddee ko Bakka ndax lan ndax raj loo boobu ak buuxante ci di ko jéem a wër gi nga xam ne xat-xat loo nga fay nekk ak ku nekk di ko jéem a wër loolu moo tax ñuy wax Makka ñu koy wax Bakka ñu koy wax Bakka waaye boo bëggee jooy moom demal ca Jérusalem nga dem foofu yahud yi di jooyee nga dem jooyee fa kon tabaakal qawmu buñ ko waxee mooy izdahamu boobu leer na muxtaaru sixaax dafay wax ne baakaaka bakka zaxama lay firi buuxante lay firi lisaanul arab bu ibnu manzour dafay wax ne bakka fulaanun fulaanan zaxama wa bakka rajulu saaxibahu zaxamahu waaw buñ nee diw ma ngay buuxanteeg diw bakka la ñuy utiliser kon bakka moom na tege ne li nga xam ne moom la dictionnaire arabe yépp wax mooy bakka buuxante lay firi amul fenn fu ñu mës a waxee ne bakka dafay firi jooy loolu leer na nañ ñun nag loolu moo doon suñu participation pour wane ne Idriss Seck li mu wax dara du ci dëgg su ko defee nag ñu door a sóobu ci sunu tafsiru tey tafsir bi nag tey mi ngi war a aju ci lillaahi waxoon nañ alhamdu démb tey nag ñu war a tàbbi lillaahi ñaari mbir la dafa am laam ju ñuy tuddee laam bi nga xam ne moo jar moo dugg ci tur boobu di Allah laam bi ci dugg dafa am araf yoo xam ne ñoom lañuy tuddee xuruful jar araf yoo xam ne moom lañuy tuddee xuruful jar xuruf yoo xam ne araf yoo xam ne bu ñu duggee ci aw tur wi araf ba muy jeexee dañ koy maas ci suuf masalan allahu moo fi nekkoon laam ji dugg ci ñuy wax lillaahi dootuñ wax lillaahu ndax laam ji da cee dugg bu ci min duggoon it noonu lañ koy def dañuy wax minallaahi waaye kenn mënatu la wax minallaahu ndax miim jaa ca dugg bu ci ilaa duggoon tamit loolu la ñuy wax dañuy wax ilallaahi waaye dootuñ wax ilallaahu ndax ilaa jee ci dugg bu doon alaa tamit noonu la ñuy wax alallaahi waaye dootuñ wax alallaahu bu doon fii tamit bu ci duggoon loolu la ñuy wax dañuy wax fillaahi waaye dootuñ wax fillaahu araf yii ma wax bu ñu duggee ci aw tur te duñu dugg lu dul ci tur nag bu ñu duggee ci aw tur lañ fay def mooy tur wi araf wa mu jeexee dañ koy maas ci suuf moo tax ñuy wax ne alhamdu lillaahi maas ko yet ci suuf dootuñ wax lillaahu araf yooyu ñu waxoon nag te mooy xurufu jar yi dafa am ay maanaa yu ñuy àndal dafay am lu tax ñu leen di dugal ci baat yi ci tur yi
du caage ne rek dañoo ñëw pour jar wala pour maas baat bi ci suuf waaye dañoo ñëw ngir tekki ab maanaa ala dafa am lu muy tekki fii dafa am lu muy tekki duñ am benn maanaa tamit nag ay maanaa yu bari lañuy am ay sens yu bari lañuy am laam ji ñu indi fii dafa am lu muy tekki fii dafa am lu muy tekki moom la Ibnu Malik doon wax fële ci xuruful jariya addi wa awit xuma lan al siqi maanaam min dafay ñëw ngir taadiya dafay ñëw ngir nangam bil bastain wa addi awid al siqi loolu laa bëggoon a wax baa dafay ñëw ngir ilsaq baa day ñëw ngir nangam mooy liñ doon wax ci bismi ga bismi dafa ñëw kenn mëntu la wax bismi rek la ñuy wax laam ji nag ñëw ci lillahi fii laamu lixtisaas lañ koy tuddee laam ji lim bëgg a wax mooy alhamdu ji ma waxoon nag sànq lillahi laam jooju mooy tegtale ne alhamdu jooja dafa wàcc ci Allah kese wàccul ci keneen maanaam lépp luy xaaju cant ñeel na yàlla kese ñeelul keneen nga xam ne amul keneen koo xam ne lenn ci li nga xam ne moom lañ tudd ne dafa ñeel yàlla loolu daf laa ñeel yow laam jooju kon ixtisaas jooju la fay la moo tax mu ñëw fa kan nag mooy ki nga xam ne moom la xeeti cant yépp ñeel ñu ne kooku mooy Allah léegi nag tey baatu Allah moo ñu tax a jóg Allah nag moom lay tudde ismu zaat alwaajibil wujud yàlla mi nga xam ne amam gi dafa war lii mooy tur wi nga xam ne moom lañ gàll ci jëmmam ja maanaam mën nañu wax ne yàlla benn tur la am yi ci des yépp ay melokaan la ci moom melokaan yooyu nag ñoo sax ci moom sax gu dakk gudul dañ ba tax melokaan yooyu taxaw taxawaayu tur ñuy wax ne walillahi al asmaul husna yàlla mooy borom tur yu màgg yi waaye ci dëgg-dëgg yàlla benn tur la am ak ay melokaan yu bari melokaan yooyu nag dafa sax ci moom sax goo xam ne du tàqalikook yàlla ba tax ñu jël melokaan yooyu taxawal ko taxawaayu tur kon asmaullahi wa sifaatuhu suñ koy wax mooy ne benn ismu la rek yi ci des yépp ay sifa la ci moom benn tur bi mu am nag moom yàlla mooy Allah yeneen tur yépp ay melokaan la moo tax mu am ci yeneen tur yi keneen man koo tuddoo maanaam yàlla bokk na ci ay turam ar-rahim nit mën nañ ko askanale jikko boobu yàlla sax askanale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daati wax ne bil mu'minina raufun rahim ñaari jikko yooyu wala ñaari melokaan yooyu mu saxalal yonentam sallallahu alayhi wasallam ñaari melokaan yooyu yépp dafa bokk ci ay turam waaye Allah nag yàlla kese moom la tur boobu ñeel keneen mënu koo tuddoo karim ak yu mel noonu yu ci bari ñeneen mën nañ koo askanale ñeneen waaye Allah nag kenn du ko askanale lu dul yàlla jëmmam ji nga xam ne moo yeyoo lépp luy xeeti cant jëmmam jooju tur wii la am mooy Allah moomu nag cosaanam dañ cee wuute boo demee ci sufiyanke yi ñoom dañuy wax ne Allahu moom mooy ismullahil azam
waaye ismullahi lazam nag ci ñoom dafa am ñaari xaaj dafa am lu ñuy tudde ismullahi azam al zahir am ismullahi azam batin ismullahi azam bi feeñ mooy baat bii di allah baat boobu nag topp ko ak xam la ca nekk ca biir ci ay mbóot moo lay yóbbu ca ismullahi lazam ba ca biir noonu lañ koy waxee ñoom waaye baatu allah ci boppam dafa am wuute ndax allah moomu jaamit la jaamit mooy loo xam ne jógewul ci dara kenn mënul wax ne baat bi originam wala fa mu bokk cosaan nga lii la waaye baat la boo xam ne noonu la ñëwee wala mustaq la mustaq mooy loo xam ne dafa am loo xam ne mooy originam buñ ne alxaaliqu tur la ci tur yàlla yi waaye am mustaq la maanaam dafa am fu mu jóge fan la jóge alxalq la jóge buñ ne allah nag est-ce que dafa am fu mu jóge ñu baree bari ci borom xam-xam yi nag dañuy saxal ne baatu allah mi ngi jóge ci al ilah nag mooy ki ñuy jaamu al maabud ñu ne baat bi mi ngi jóge ci alaha alaha nag suñ fatxee suñ maasee laam bi ca kaw mooy firi jaamu na waaye suñ ko maasee ci suuf nag mooy firi réer na taxayyara ku gëlëm aliha mooy firi gëlëm na alaha mooy firi jaamu na ñu ne ñaari baat yooyu ci lañ tëgg al ilah ndax yàlla dafa nekk koo xam dañoo gëlëm ci moom kenn mënu koo définir kenn mënul wax ne yàlla mooy nangam wala yàllaa ngi nii wala nii la mel wala nangam xel yépp dafa lënt dafa lëmu ci yàlla kenn mënu koo tekki yàlla cax la wuñ mënta tekki waaye tamit yàlla ku ñuy jaamu la ñu ne ci ñaari verbe yooyu ci lañ jële baat bii di al ilah googu nag moom lañ toj settee ci wala defaree ci tur wi ñuy wax allah al ilah nag li muy firi ci arab mooy du caagéene ismu faa'il la waaye maanaam ismu maf'ul la yor maanaam dafa mel ne al ilah liñ ci jublu mooy al ma'luh mooy ki ñuy jaamu léeg-léeg nag ci arab dana am loo xam ne baatu dañ koy tëgginu fi'aal waaye maf'ul la yor kitaab bu ñu ko waxee mooy lan lu ki bind de maktub mooy li ñu bind dañu koy askanale nag ci lépp lu ñuy jaamu moo xam muy yàlla mi ñuy jaamu ñun wala mi yéeféer yi di jaamu ñoom loola ilaah lañ koy tuddee ñoom di ko jamu nag maanaam suñ ko doon jamu ñoom aliha lañ koy wax aliha nag waznu af'ila la juñu madd af'ila aliha la woon ñu xëcc ko wax aliha moom mooy ay ilaah yu bari ilaah googu nag ci lañ génnee baat bii di allah ki nga xam ne nag mooy ibn ashur wax na ne baat bi di al ilah te moo jiitu allah ci moom ni mu ko gisee amma xalaati sufiyanke yi ñoom dañoo wax ne allah ismu la boo xam ne jugewul ci dara du soqekowul ci benn langue sax waaw baat la boo xam ne dafay tegtale jëmmi yàlla ji te loolu mooy ismullahil azam bi feeñ bay tegtale ismullahil azam ba nga xam ne moom mooy bu baatin la tax ñu wax loolu sax loolu ay kii yu bare bari la loolu dinañ ci ñëw li ibnu ashur wax te wax ne al ilah ci la allah jóge mu ne al ilah googu
nga xam ne dañ ciy def alif ak laam mu ne al ilah googu yàlla la doon tegtale xam nga wax nañ ne ñun al ilah ku ñuy jaamu la moo xam yéeféer yi ñoo koy jaamu wala jullit ñi ñoo koy jaamu waaye Ibnu Ashur def ne nag al buñ ci yokkee al nag buñ ci yokkee al nga xam ne dañuy wax al ilah mu ne loolu yàlla rek la daan tegtale kañ la daan tegtale loolu nag kañ la daan tegtale yàlla kese mooy jamono bi nga xam ne shirk amagul ci arab yi maanaam bokkaale amagul ci ñoom boobu suñ daan wax al ilah yàlla rek lañ ciy jublu kenn sañul woon di tuddoo loolu même bi nga xam ne sax bokkaale am na fa taxul ñuy wax al ilah ñu am kuñ ci jublu suñ ko xasee ba def al yàlla rek lañ ci daan jublu même bi bokkaale amee ci ñoom nga xam ne yeneen ya ñuy bokkaale ak yàlla daawuñ ci def alif ak laam dañ daan wax rek ilahu bani fulaan wala rabbu bani fulaan yàllay sàngam waaye buñ ci xasee ba def al kooku yàlla rek la daan tegtale même ci ñoom loolu la daan tegtale kon ca ñoom sax ci yéeféer yi al ilah dafa jagoo yàlla subhanahu wa taala moom mi kenn moom kese lañ ko daan tudde su ko defee mu nekk li nga xam ne aw tur la woo xam ne ci yàlla rek lañ ko askanale waaye su amul alif ak laam nag mënees na ko askanale ku nekk ndax ilah mi mooy ma'loo mooy lu ñuy jaamu rek te comme ñoom seen xërëm yi dañ koy jaamu ñu jël seen xërëm yi tamit tuddee leen ilah su ko defee mu door a am mën a am jamu nag ndax su fekkoon ne al ilah kenn rek lay tegtale kon jamu bi du ci am duñ ci mën a tëgg woo xam ne dañ ciy tëgg baat boo xam ne day tegtale yu bari al ilah googu nag lii tegtale ne mooy cosaanu allah mooy baat yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax te waykat bu ñuy wax albaïs ibnu xurays moom moo ko way mu ne maada al ilahi an takuna ka dabyatin wala dumyatin wala aqilati rabrabi dafa am jigéen ju muy tagg mu ne maa ngi muslu ci yàlla jigéen jooju di mel ne ak kéwal maanaam jigéen jooju moom moo gën a rafet kéwal léegi nag foofu li fan mooy wajhu shahid bi mawtinu shahid bi mooy fan mooy maada al ilah maada ci làkkinu arab kenn du ko teg lu dul kenn du ko idaafa kenn du ko jokk lu dul ci lafzul jalaala kenn du ko jokk lu dul ci tur yàlla te ñun ci arab dañuy wax ne maadallahi kon comme arab yi daanañ wax maadal ilahi kon ilah mooy allah rek ilah mooy allah dafa bokk ci masaadir yi nga xam ne musul ñëw ci làkkinu arab lu dul ne dañ koy jokk ci turu yàlla comme subhaana rek subhaanallahi la ñuy wax suñu gisee ci arab yi nga xam ne ñoom ñooy arab yi ñu daan sukkandiku ci seeni wax ñoom ñu wax ne subhaanal ilahi wala ñu ne maadal ilahi mooy tegtale ne kon ñun maadallahi gii ñuy wax ci maadal ilahi la jóge tëggin wi moom moo changé moom moo soppiku tëggin wi moom moo soppiku ñu wax nag lan moo tax kon tëggin wi soppiku ñu ne dañoo gis ne al ilah ci boppam dafa am ñeneen ñu koy askane ci seen yeneeni xërëm yi ñuy jaamu ñu ñëw nag def ak coppite ci baat boobu ngir mu tegtale yàlla kese ngir mu tegtale yàlla te du tegtale keneen coppite giñ ci def mooy al ilah al googu dañ ko cee bàyyi
waaye i gi fi nekk dañ koy xasaf suñ xasafee al ilah suñu xasafee i lan moo fay des al ak laa mu nekk lan allah coppite googu ñoo ko ci def ngir lan ngir léegi lee nga xam ne am ñeneen ñu ko doon woowee seeni xërëm ñu bàyyi leen ak moom waaye ñu def coppite goo xam ne nag baat ba muy jur te mooy allah li muy tegtale mooy yàlla rek du tegtale keneen mooy nekk turu yàlla bi loolu nag arab daana ko def léeg-léeg am baat boo xam ne dafay firi ñu baree koy mën a tudd waaye mu def ci benn coppite am lum ca changé su ko defee baat boobu di firi benn mbir boo xam ne moom rek lay firi du firi leneen masalan baatu Shams ibnu Malik benn waay la Shams moom ñu ko tudd ci arab bari nañ ñu jël baat bii di Shams daal ci def ak coppite gu ndaw léegi su ko defee dafa am kenn rek ku muy junj suñ ko dammaa ñu wax Shums ñu maas ko maasuk lonk moo tax arab ba doon wax ne ta'abbata sharran dafa doon wax ne inni la muhdin min sanaa'i fa qasidun bihi libni ammi sidqi Shums ibni Malik Shums ab turu benn waay la kenn du wax ne Shams ñi ko tudd dafa bari kii Shums la naka noonu Zuhair ibn Abi Salma ñi ko tudd bari na ñu damma ko bañ ko dammaa nag su ko defee suñ ne Sulma bàyyi Zuhair kese lay tegtale naka noonu al ilah dafay tegtale képp ku ñuy jaamu buñ dindee i googu buñ ko xasafee la fay des mooy allah kooku kenn rek lay tegtale dafa mel ne leer wax jii ma wax Abul Fath ibnu Jinni indi na ko ci téeréem bi muy shara waxi ta'abbata sharran jooju naka noonu al-Kashaf Zamakhshari bi muy tafsir suratul Masad tabbat yadaa abi lahabin mu ne am na ñuy jàng abi lahabin ndax lahab dafa bari ñu ko tudd wala ñu koy askanale ñu def lahab nag maanaam def ci ak sukkoon ngir tàqale ko ak ñeneen ñi mu ne noonu la ñuy def ci taxyirul a'lam di soppi nit ñi suñu bëggee am koo xam ne dafa tudd tur woo xam ne ñu baree ko tudd dañuy def ak soppite goo xam ne ci tur woowa su ko defee loola di tegtale kenn nit kese comme ni ñu def ci Shums ibnu Malik nga xam ne Shams ñi ko tudd te Malik di seen baay bari nañ waaye ñu jël ko daal ci def ak coppite nag damma ko mu ne noonu la ñu def al ilah ñu def ci ak coppite dindi i suñ ko dindee la fay des mooy allah kese moom moo cay des loolu nag moo tax ñu indi lan moo tax mu jur baat bi di allah waaye cosaanam lan la woon cosaanam moo doon al ilah loolu waxoon nañ ne loolu mooy waxi boroom xam-xam yi luga yi waaye mutasawifun yi te mooy sufiyanke yi dañuy wax ne baat boobu soqikoowul ci dara baat boobu moom la yàlla tuddee jëmmam ju tedd ji subhanahu wa ta'ala mu nekk benn baat boo xam ne soqikuwul ci dara waaye baat boobu nag moom la ñuy tuddee ismullaahil azam moom mooy ismu martabatil xaq maanaam yàlla subhanahu wa ta'ala jëmmam ji nga xam ne jokkoowul ak dara noonu la tudd xam nga suñ ne alxaaliqu dafay aju ci am koo xam ne moom la ñuy bind moom faw am ku ñu bàyyi xel koo ne moom la ñuy bind alxaaliqu mooy aji bind gi su fekkee ne ki ñuy bind amu fi nekku fi
yàlla nan lay tuddee alxaaliqu arraziqu wala arrazaqu mooy aji wërsëgal moom yàlla léegi est-ce que mën naa nekk aji wërsëgal te ki ñuy wërsëgal nekku fi faw am mulaaxadatu ñu seetlu bàyyi xel ki tur boobu ci kan lay wàcc kon turu yàlla bu nekk dafa am lu muy dox dafa am mission bu mu nekk bi nga xam ne nit ñëpp li ñuy def dafa aju ci turu yàlla yi baatu Allah nag boobu dafa nekk ci foo xam ne même bu dara amul moom rek moo fiy nekk moom ajuwul ci mbindeef yi ajuwul ci dara loolu la ñuy tuddee ismu martabatil xaq loolu mooy tax nag mu nekk turu yàlla bu màgg bi nga xam ne moom mooy meññi moom Allah moom moo meññi turu yàlla yépp yi am moom la ñuy tuddee manbaul asmaa ilahiya turu yàlla yi yépp ci Allah la ñuy génnee Allah nag moom mooy tur wi dëgg-dëgg moom mooy tur wi dëgg-dëgg Allah googu suñ ko waxee ci sufiyanke yi maanaam amul dara lu mu jokk lool ndax buñ ne alxaaliq comme ni ma ko waxee woon dafa jokkaloog mbindeef yi dafa jokkaloog ñamuy bind buñ ne aji wërsëgal dafa jokkaloog ñamuy wërsëgal buñ ne aji maye dafa jokkaloog ñami may buñ ne aji xam dafa jokkaloog la muy xam buñ ne aji nangam ak lu mënti doon waaye buñ ne Allah kooku daf ko dog wëlif leneen lu dul yàlla amul benn aajo ci leneen amul lenn lu mu jokkalool Allah googu nag ci la amal gi li yàlla amal yépp ci Allah lay génnee ci Allah lay génnee su ko defee nag moo tax yàlla bi mu waxee ne alhamdulillahi mu teg ci rabbil alamin ndax rabbu kat mooy taxaw taxawaayu imdaad waaye Allah mooy taxaw taxawaayu ijaad mooy taxaw taxawaayu ijaad te ñaari xéewal yooyu boo jëlee xéewal yi nekk ci àdduna yépp ñaari taxawaay yooyu la ñuy taxaw ni'matul ijaad moo am ak ni'matul imdaad ni'matul ijaad mooy xéewal gi nga xam ne mooy xéewaluk amal gi yàlla li mu amal yépp ni'matul ijaad loolu représentant bi taxaw wala fi nga xam ne fa la lépp di soqi ko mooy baatu Allah ci la ni'matul ijaad di génne rabbil alamin nag mooy taxaw taxawaayu imdaad ndax rabbu danañ ci ñëw mooy luy yar dara buñ ne tërbiya mooy nga jële dara ci suuf di ko yéegee ak di ko yaral ba mu yéeg ci kaw te loolu nag mooy dundal geek wërsëgal geek xamal geek yépp ci yar gi lay dugg nga xam ne turu yàlla yépp dafa mel ne ay mbir la yoo xam ne day duggante waaw waaye buñ duggantee ba duggante nag seen lépp benn cosaan la mooy baatu Allah kon ci gàttal Allah dañuy wax ne tur la woo xam ne moo taxaw taxawaayu yàlla subhanahu wa taala yàlla bu ñuy wax turam wenn tur woowu kese lañ ko mën a askanale tey wenn tur woowu li tax sufiyankay wax ne ajuwul ci benn tur wala jógewul ci benn làkk wala soqikoowul ci weneenu tur comme ilah comme li naxwi yu ni di wax ak lugawi yu ni ñoom li tax waxuñu loolu dañ ne mënees na cee dugal yaa un nidaa xam nga yaa du dugg ci alif ak laam kenn mënta wax yel xaaliq wala yel raziqu yaa moom bu ñëwee yaa bi nga xam day woote ci làkkum arab kooku day dugg rek ci mbir moo xam ne amul alif ak laam waaye nag ci Allah nag moom dañuy wax yallaahu te ci Allah rek la mën a nekk de mënul nekk ci beneen baat kon Allahu googu te beneen bi mooy Allahu alif ak laam gi taarif la
suñ toppee naxwi yu nii alif ak laam gi day xamle waaye ci allah nag du xamle ndax mënoo koo xasaf kenn mënul xasaf alif ak laam gi nekk ci allah kon ñëw fa du ngir taarif kon allahu boobu baat bi ci boppam dafa nekkul baat bu soqi koo ci dara waaye nag dafay tegtale turu yàlla wu màgg wi nga xam ne moom meññi lépp li am ci la lépp génnee mooy nday tur yépp mooy nday melekaan yépp yi yàlla am mooy nday lépp li yàlla amal ci loolu la jóge moom moo jur rabbi jur alaalamin jur arrahmaani jur arrahim jur maliki yawmi diin yooyu yépp seen cosaan mooy allah moo tax moom la jiital alhamdulillahi door a wax rabbil alamin kon loolu mooy baatu allah tur wu màgg la moo tax Cheikh Hadji Malick bu daan tafsir da daan wax de alhamdulillahi ñeel na buur bi ñuy tudduppee allah nga xam ne allah bi du ko firi day wax ne rek buur yàlla sunu bi nga xam ne moom la ñuy woowee allah waaw moom la ñuy woowee allah loolu nag am na sax ñu wax loolu ne baatu allah kenn waru koo firi ndax dafa tolloog màggaay yàlla ba comme ni nga xam ne yàlla kenn du ci xalaat naan lii la ak lii la ak lii naka noonu baatu allah boobu nga xam dafa jokkoog jëmmam ji kenn du ko firi kon xam naa ne foofu la ñuy yemalee waxtaanu tay wi ngir suba ñu dugg ci rabbil alamin insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullah